alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa man wala jullit yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak moroom di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu leen siyaare ci àjjuma ji te ñaan ci yàlla mu boole nu nangu tabaaraka wa taala moom nga xam ne léppam ci ay yoxoom la ne te doyu ko dara te ku ko gën a mën a laaj kooku la gën a safoo keneen ku dul moom boo ko dëkkee tàllal loxo da nga mas a ñëw mu du moo gën ba mu des moom subhaanahu wa taala ñu koy sant bu baax cant koo xam ne du doy di ko gërëm di ko bàkk te di ko dollee nangul di ko nangul lim moom di ko nangul lim moom waaye di yëgit tey nangu leen doon ci moom ñun doonuñu ci yàlla mbokk lu dul abd ñun ay jaam rek la nu ci suñu borom moom mooy suñu borom te benn la ci borom yi ndax nit dana moom loo bindut ni ma ko baaxee waxe waaye moom dana bind ba noppi moom nu bàyyi wunu kenn moo nu tëyal ci yoxoy bopp subhaanahu wa taala waaye baaxuwut nag di wàcc ñu di ko gis baaxuwut di jàkkaarloo ñun di wax ñu di ko dégg dafa mas a tànn kum doxale diggante ak jaamam yonente yu bare ay nit lañ ñu yàlla tànn ci seeni mbokk seen ñenu dajeel ci aw xeet yónni leen ca ñooña di ko def ba mu soob ko mu daal di tëj boobu buntu tànn kenn kooku mu tànn dafay résumé dafay tënk mbooleem ñi fi mas a ñëw jóge ci yàlla tey indi ab risaalatu wala ay rasaa'il ay risaalaat moom muy tudd Sayyidina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi lu mu wax yàllaa ko wax lu mu def yàllaa ko sant te dañ ko war a déglu ci ay waxam war koo toppandoo ci ay jëfam loolu moo ni may nag bu ëllëgee yàlla nu ko yàlla yombal mbokk yi bu ñu leen laajoon ku ne ci yéen ku ko laajoon kan la yàlla gën a bëgg am naa loolu rafetul njort ñu ne kenn la ñuy wax ñun ñëpp salawaatullahi wa salaatu alayhi yaakaar naa ne ku nu laajoon ci ñun même ñi nga xam ne seenu jàng bëriwul gone yu ndaw yi nga xam ne soreeguñ ci àdduna ku leen laajoon ku yàlla gën a bëgg Seydina Muhammad lañuy wax loolu ñi commencé nañ ci ànd xanaa ba mu des ña nga xam ne dañ koo bañ bu wér bañ ab risaalatu nga xam ne nanguwuñu daraam te ñooñu ña ngay dund ca neen ña ngay dund ci ay caaxaan te bu ëllëgee bu ñu dajee seen borom dana leen lu tax ka ma yónni woon te ngeen dajewoon ak moom jamono gëmu leen ko ñun yàlla musal na bokkuñ ca ñooñu mbokk yi sunu xutba yi tey maa ngi koy def ci dëggu tey dëggal muy lu jafe tey muy ñaar yoo xam ne mënuñoo tàqale ko ku dëgg foo ko fekk day dëgg ku dëgg foo ko fekk day dëggal lan mooy dëggu ak dëggal ak naka la nit kiy dunde dëggu ak dëggal mooy koo séqal ku ne nga dëggal ci seen jëflante dëggal ci say wax dëggal ci seen jëf mbokk yi jikko jooji ñi ko def ñëpp ci yàlla lañ ko jàng yàlla moo gën a dëggu ñëpp moo gën a dëggal ñëpp wax naa fi léegi koo xam ne kenn natt bu ci ñun jullit yi ne moom la yàlla gën a bëgg ku ne ci ñun kë nga gën a fonk ci ñi ami tànk di dox ci suuf ku la laajoon moo yorante bi ku gënal yàlla da nga fay bàyyi sa kookee ne yorante bi gënal yàlla mbokk yi li ci gën a yéeme fi ma bëgg ñu taxaw ñu defee ab taxaw seetlu mooy yàlla li muy bëgg yorante bi da ko daan wax dëgg
ku daan wax dëgg bu jotee. danaa ci indi rek ñaari tolluwaay ñaari xew-xew. ku ne xam na ne yonent bi moo gën a nekk jirim ñaare ku dul moom, ndax tegul ay gët ci baayam ba mu laatan bi doon Abdullahi mi ko jur génn na àdduna. Sayyidatuna Amina mi ko jurit yore nàmpalul yoon def ba mu fer ku teel a dem nga xam ne mën nañ ne xàmmewul ko ci zahir. kon xanaa moom mooy jirim au carré, ku ñàkk ndey ñàkk baay. wolof dana wax baayam di wax jirim, ñaari wolof jirim ku ñàkk ndey la koy wax, baayam mu ne ko ku ñàkk baay. waaye bu dee arab moom ñaari yooyu amalu leen différence. al yatim rek lay wax. al yatim mooy ñàkki waajur, teel a ñàkki waajur, teel a ñàkk ay waajur ba fi nga soxlaa ko la taxaw nga xam ne xamagoo daal dañ laa war a teete. boo ñàkkee waajur ñu di leen tuddee al yatim, ansa yatiman. gis nga nee naa dafa ñàkk ndey ñàkk baay jiitu muy xàmmee. doomi baayam muy Seydina Abu Talib moo ko yar, bàyyi Seydina Ali yar ko def ci moom nag loolu daan dox digganteem ak yéefar yi, daan ko waxal bu wax jotee, daan ko jëfal bu jëf jotee, jox ko léppam suwaam ak ngoonam ak guddeem ak bëccëgam. xanaa kooku de ku rëy la ci moom, ndax moo wutu baayam, wutu nijaayam, wutu ndeyam, wutu ñépp ci moom. ku ne xam na ne ku mel noonu doo ko yemale kenn. gët ya nga doon xool sa baay boo ko xamoon moom nga koy xool, gët ya nga doon xool képp ku la taxaw moom nga koy xool. kon boo yooyu rapport moo doxoon diggante Seydina Abu Talib ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye Seydina Abu Talib moom li yonent bi indi muy diine ji ba ni ruwam bi génn yaramam bi dugg ci diine manes na ne kon moom tuubut. manes na ne li yonent bi doon indi nanguwu ko, ndax mësul wax ci làmmiñam ñaari baati seere moom Seydina Abu Talib ak taxawaay bi mu taxaw ci wetam, guddil ko bëccëgal ko. waaye ba ni mu gaañoo ba ni ruwam gi génn ci yaram yonent mi ngi ko tiim di ko wax loo baati seere mënu koo wax, mel ni lam ñu dañ koo fas. kon moom dañ ne mu arrixuun yi koy wax di ko rafetal dañ naan dafa faatu ci diina yi Abdul Muttalib, maata ala diini jaddihi Abdul Muttalib. waaye déggoo kenn mu ne Seydina Abu Talib faatu na ci islam, ndax mosul nangu tut ñaari baati seede. ak ni ko yonent bi yéene woon hadiyu bi mu andi ñu ngi ko yéenee moom la ko gën a yéene ci ñëpp, waaye yàlla boole ko ci. waaye gis nga bi mu demee ba di sukuraat yonent bi di ko sabaat yi di ko sax mi ngi koy xool rek waaye mënu koo wax. yonent bi daal di am ñàqare xol, ndax lii mu andi muy lu gën ci li nit ki mën a dund, sama bàyyi tax bii nga xam ne mooy sama lépp bokku ci. te li ko ci ñàkk a boole daa nangu wut wax baat yi ciy dugal nit. gis nga naqaru xol woo mu am ak waxtaan boobu mu waxtaan ak xelam, yàlla da koo yëg daal di koy song ba yàlla yëgee ne faatu gi bàyyi di xam faatu ci yeneen di jur islam naqari na xolam, tàng na xolam, yàlla da koo song na ko waaye yow yaay jubal wala may jubal yow yaay jubal nit ñi wala man maay jubal nit ñi. xanaa li ma waxoon ne dëggu tey dëggal yàlla rek a ko def, wala ku koy def ci yàlla ngay toppandoo. innaka laa tahdi man ahbabta, du yow yonente bi, du yow Muhammad yaay jubal ku la soob, walakin Allah yahdi man yasha, yàlla mooy sax ku ko soob mu jubal.
wa huwa a'lamu biman ihtadi ah lii tàng lii méttiwul ci xarit ci soppe ci koo xam ne yaa ko tànn ci kanam ñëpp yëkkati ko ne kii mooy saa ndaw waaye gis nga bu wax dëgg jote mu ratax ko loolu mooy jub tey jubal gis nga jub tey jubal foo koo fekk mu yor ko du sore ci maslaa ndax maslaa boo ci xëree rek da nga defal kii nii loolu defal keneen xanaa loolu gën a la yàlla mbokk yi bu maslaa baatu maslaa nag baatu arab lañ koy lee maslaha lu am la ci sharia maslaha mooy bi ñaari mbir dajee nga seet la ci ëpp njëriñ ci nit ñi nga féeteeg moom xanaa loolu baax na waaye ñun biñ jël ci wolof baax waaye maslaha rek ak noonu solo bu ñu la nee maslaha ak noonu solo dañoo bëgg nga jël ak nit dox ko kay wala dañoo bëgg nga muñ ba dee ci rien du tout ñun loolu mooy maslaha ci ñun wolof te loolu yàlla sant ko kenn muñ ba dee ci rien du tout yàlla sant ko kenn yàlla nee na ku ñu tooy boo baalee baax na waaye boo fa yooyu te yem fañ la tooy du ma la wax dara gis nga yàlla ni mu bëgg yonente bi cër bi mu am ci moom ni mu ko fonke waaye bu yonente ko dee ba bëgg a dugg ci domaine yàlla bàyyi xam boobu yi nar a dem ba faatu ci diine yi beneen diine bu dul lislaam mu naqari ko naqar boobu mu naqaroom rek neexul yàlla naqar gi rek yàlla daf ca yegg rek waaye yow yëf yi sa yëf wala sama yëf xanaa doo ndaw rek dañ laa yónni rek waxal liñ la wax loo boo waxee liñ la wax loo sa jaan dana wàcc mbokk yi looluy dëgg loolu mooy dëgg bu li nga gën a fonk ka nga gën a saf nga koy jox yàlla mooy séddale mbir yi foofu la yonent bi jaar ak suñu borom te mooy xaritam bi mu tànn xaritam bi mu tànn mooy yonent te ba dëgg jotee dafa koy wax te loolu li mu ko def ci histoire islam kenn xam lu mu toll waaye yii mooy yi nga xam ne xista bi ñu ngi ñëw ci alxuraan mu leer nañ nga xam ne kon mbokk yi ku ne xam na ne ci turu yàlla xàqu turu yàlla boo doon lim turu yàlla yi bala ngaa jeexal na nga wax yaa xàqu mooy dëgg ku dem ba tudd ko nag kuy dëggal ngay doon te ku dëggu ngay doon dëgg nag mooy fu la dëgg fekk li ñuy wax bala fu la dëgg fekk bala waaye maslaa bi wolof di def nangoo maslaa bañ maasale la loolu mbokk yi dëgg loola du diine waaw dëgg ngay wax rek yem ca ndax dëgg gi kenn moomu ko dëggul yàlla waaye boo waxee dëgg nga yem ca noonu la ko yàlla bëgg te jikkoy sang la jikko yu am solo la noonu la yàlla doxale ak xaritam bii nga xam ne benn xarit amul ci moom cër boo ëpp mu am ba mu bëggee dugg ci dawenam da ko ne arrête loolu du sa mbir man maay baaxal maay jubal ku ma soob yow dañ laa yónni rek jox la message yow message rek nga lu yomb ci yow dañ laa jàppale mu yomb waaye buñ la seetaanoon dara du yomb lépp koy jàpp loolu ba loolu amee ba mu demee ba ruu gi génn ci yaramam yonent bi am naqaru xol laay ba daal di wàcc mu réccu mu bëgg nag di ko ñaan yonent bi nag ne daal kii daal sama bàyyi tax bii daal dëgg la faatu na ci nii mu faatu waaye amul lu di ko ñaanal ak jéggal ci yàlla ñëwaat yàlla daa ñëwaat yàlla dafa ñëwaat ne ko ku gëmul yàlla ba faatu ca jullit sañu koo ñaanal ak njéggal xanaa li metti na yàlla mu dëggu te dëggal yàlla nee na ko maa kaana linabiyyin walladina amanu maahu ay yastaxfiru lil mushrikin nga ne ko ak luñ mën a doon ci moom mu ne la walaw kaanu ulil qurbi doonte dañoo bokk ci ay jegeñaale waaye faatu nañ ci weddi yàlla ci bokkaale ci kéefër jullit amul droit ci ñaanal ko jéggal léeg-léeg nit ne la waaw man moom fi xarit boo xam ne daal moom daa bokk ci beneen diine bi waaye daa nekkoon sama wëllëre lool
ñu di ko denc nag ma bëggoon caa ànd am ñu ne déedéet jullit du ànd ci denc bi du ànd ci denc ku bëggul ci diine islam maanaam catholique waaye loolu lislaam nangu na la lislaam di bañ mooy nga bokk ca ñaan ya islaam yi bañ mooy nga dem di aminoo ka la ñuy wax nga di ko wax ndax la ñuy wax mën naa bañ a mucc ci baati bokkaat kon mën ngaa ànd ci denc ba waaye boo demee mën ngaa bañ a yegg sax fa ñuy denc boo demee ba ci buntu barab ba nga buntu armeel ya nga xaar leen bañ génnaat nga ànd ak ñoom dem ci kër parce que maslaa ngay def rek li ngeen seq ci maslaa ci adduna kon bokk yu dëggu ak dëggal mooy jikkoy julli ji gën mooy jikkoy sang yi gën a kawe te ku ko def kon a jàppal ne ci ñu néew ñi nga bokk ci élite yi ci ñi gën a néew nga xam ne ñu néew a néew leen ci jamono ci jaami yàlla ndax ñun ñaari suñu nit même bu defee lu dul noonu dañuy bëgg a ànd ak moom ca lu dul noonu di ko layal waaye déedéet diine daa bëgg sa waaye bu defee lu dul noonu bu tooñee nga xëcc ko ba fee nga ne ko sa waay neexut ba neexut di waaye yaa tooñ moom léegi nag bu ñu demee teelal nangu tooñ gi ñu jéggalul la mu jeex loolu lislaam maye na ko waaye déedéet defu ko dañ ko koo tuumaal du moom loolu du jikko jullit ku koy def dëggaloo tey doo nit ku dëgg yàlla ko leen dimbali jikko jooju nga xam ne moom ci jikko bi gën a am solo la bokk moom bu wanee na ci insha allah yàlla na ko yàlla yombalal allahumma amin alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa wala mbokk yi mboolem jikko yu baax suñu borom da ko jikkoo da koo santaane waaye da koo jaglee nit ñi mu tànn ay axyaar te ñooñu yorante bi moo ci jiitu ñëw nañ ci xissab Seydina Abu Taalib ak dëjëm dëj ba nam deme yàlla mayul sax yorante mu jàngal ko kaamil wala mu defal ko firaaw wala mu defal ko ay ñaan déedéet da ko ne gannaaw dafa gaañu ci ak kéefar sirk sax la jëfandikoo sirk muslikiin la yàlla jëfandikoo mooy koy bokkaale gannaaw ci loolu la faatu ak lu mën a doon ci yow amoo droit ñaanal bàyyi ko man rek bu ñëw ma def ko du ma neex waaye ñun ñi ngi rafet lool njort ci Seydina Abu Taalib ndax leen daj suñu waay salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi yàlla ko yàlla jéggal yàlla yi mu toog foofu yonente bi de am na beneen taxawaay bu mu taxaw ak moom ci yu mel noonu Seydina Muhammad salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi mas naa toog ci njaal bi nu woote bi keroog mi ngi waroon a recevoir ay notable maanaam ay kilifa yu nekk ci gox yooyu yu dégg muy woote ñu bëgg ko seet si laaj ko waaw li ngay woote lu mu ndax nag moom la mu doon woote daa metti de lii ngeen fekk seen bàyyi yeeg seen maam yi mbaa laa bëgg ngeen bàyyi jël lii ma indi lan fekkoon suñ bàyyi ak suñ maam dañ ko war a bàyyi jël li nga indi waaye li nga indi lu mu liñ fekkoon suñ bàyyi ak suñ maam yi xam na waaye li nga indi lan xamul di def nag ay délégation di ko seet si benn bis mi nga xam délégation bu fort nga xam ne jàpp na ne ñii buñ duggee ci diine dina am doole ci bisu tey nga xam ne ay benn lañ waaye kenn ku ci ne am ànd naag cortège bu mag téeméeri bi toog leen xaar réception bi tam léegi de ba nga toog fekk leen xaar ndeysaan benn jaamu yàlla boo xam ne gëdee daa muur yi lañ wax silmax Abdullahi ibn Maktum la ku bëggoon diine tey laaj lépp lu ko jaaxal mu jógee fee ñëw laaj yonente bi ñu ne ko mi ngi fi de waaye tey de mel leen jot xaw naa kii dafa am gan lu muy kii de moom mu ne moom daal la yittewoo nañ ko yóbbu waaye ba ko yonente bi yégee ba mu ñëwee ba ci moom mu wax ko man daal dama doon laaj nangam ak nangam lu ci lislaam wax yonente bi daal di mel ne ku xaw a maanaam ku xaw a stressé maanaam ku xaw a jàq parce que ñee muy xaar ñoom la doon xaar tey lim denc ñoom lim bëgg a wax ñoom la ko dencal waaye jaamu yàlla jaar na fi di laaj ci diine ji mënu ko ñàkk toog waaye gis nga
ñàkk fullaal googu mu ko ñàkk fullaal li muy tuuti tuuti ak sàggane li mu ko sàggane li muy tuuti tuuti yàlla dafa àddu yàlla mës na maslaa ak xaritam boobu dafa ñëw ne ko waaw xanaa kii du yow xameetuma la mbaa du sama risaal bi da nga ko bëgg a sàggane ñii ngay xaar tax na ngay sàggane kii ndax xam nga kii lu ko andi ndax xam nga li muy laaj bu ko leeroon ak njubam du yokk du gën a xam diine ji du gën a mën a jaamu yàlla alxuraan moo ñu ko netti ba ko yàllay nettali abasa la waa abasa alxabuus mooy xar kanam bu fasu xar kanam bu ñëkk maanaam kuy ñàngal abasa yàlla nee na abasa watawalle dafa fas xar kanam bu nag won ko gannaaw an jaahu al ama ba Abdullah ibn Maktum ñëwee di laaj ci mbirum diineem da ko wan ak ñàkk yitte da ko wan ak ñàkk jot tey abasa watawalla an jaahu al ama yonent bi daal di saa su yàlla masaana àdduna ci taxawaay bi ñuy taxaw ndeysaan ca teggin ya ca mbaax ga ci gëm gi yàlla ci nangu gi ndigal day daal di wàcca day daal di fàtte loola mu daal di fàtte lépp ba aaya ba wàccee abasa watawalla dafa fàtte lépp daal di xëcc ci Abdullah ibn Maktum dij ko ci wetam laaj ko mu wax ko la muy laaj mu tontu ko ba noppi jéggulu ko bàyyi ko mu dem waaye li ci jar jànge mooy kuy dëggu tey dëggal day wattali ko maslaam wolof mbokk yi nit lu mu la mën a ameel ci njekk ku mën a doon ci yow day ko wax dëgg ñun ñi nga xam ne dañuy yor ay gone yàgg yor ay gone am na gone yoo xam ne même bu gone yi defee seen tojaange boo bëggee maanaam ku tas secret bi am na koy woo xale boo xam ne du fen même bu bokkee ca dil ba boo ko woowee nga ne ko waaw lu xew mu nga la diw moo ne nangam kii ne nangam ñu def nangam du ko yëg ndax loolay liir loolu la xam ñu yore ko ne xam nañ waaye am na ci ñeneen ñoo xam ne mën nañ la nëbbu leen ba déwén la ñuy def doo ci xam dara yàlla ñu yàlla dimbale soppi leen rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim